Assalamu alaikum. Sama bokku transporteur yi, chauffeur yi, mécanicien yi, coxeur yi, marchand ambulant yi, électricien yi, tolier yi, mang len di nuyu xamna sen ay problème transport bi ni mu warona mel meluko sen auto yi ku ko xol xamna sen parc bi war nañ ko changer. Sénégal, ñu né auto bu am juroomi ak doot fi duggu téguñu ko fenn. Su ngeen ma falé président de la République, décision bobu dinañ ko téggi. Inshallah auto yoy dina fi duggu, danañ leen yombalal, lebal leen ay auto ngeen mëna liggéey. Chauffeur bi war na am à la traite. Chauffeur bi bu febeere war na faju. Kon dañu ne nañu leen ci boole, ndaxte développement munta am te chauffeur amul. Bo febeere chauffeur moo lay yóbbu, bo bëggee tabax ciment bi chauffeur moo koy yóbbu, la ca nekk chauffeur moo koy yóbbu. Kon chauffeur bu tëyee croisé loxom, économie du dox. Gis ngeen grève bi ngeen fi grève woon, ñépp taxaw naan leen dimbale leen ñu économie bi dox. Gannaaw yéen yéen a nekk ci xolu économie bi, ñu sàggane leen, faale wuñ leen. Tey seen doom mi nga xam ne xam ne li ngeen doon dund, yàlla def tey moom mu nekk expert comptable, xam li muy def, yitewoo réew mi, di leen ko laaj. Bu ngeen ko dénkee, incha allah seen situation dina changer. dund bi cher na, ceeb cher na, diwlin cher na, essence cher na. Impôt yu bari yooyu yépp nag président bi di ko noose ak ay ñoñam, mais loolu lañ ne dafay dakk ci réew mi. Li ñu bëgg mooy bu leen xeex, bu leen xuloo, le 26 février ngeen jëli carte yi dem hôtel Mordien, jëlee fi Ablaye Wad, jëlee fi ñekk fi nekkoon démb ak barki démb. Xam ngeen fii am na ku fi ñëwoon, ma dégg ñu ne bi mu fi ñëwee dañ koo yuuxu, ndaxte moom moo leen waxoon tolérance zéro. Kon boog ma ne Ablaye Wad ak ay ñi mu nekkaloon ay doomam ak ñi fi nekkoon démb ak barki démb, bu ngeen leen fi tegee réew mi du avancé. Ay nit ñu bees ngeen di wut teg leen ci bopp réew mi, bu ko defee alalu réew mi ñu yaxanal ko. Alalu réew mi dinañ ko yaxanal parce que constitution Sénégal moo wax ne ku feebar am nga droit faju. Constitution bi moo wax ne ñëpp am nañ droit ci jàng. Loolu moo tax tey ki nekkoon doomu chauffeur démb tey mu mën a nekk expert comptable taxaw di laajte réew mi. Loolu mooy développement. Waaye su fekkee ne Sénégal ki nga xam ne papaam day bëre moom mbër rek la mën a doon, ki papaam nekk mécanicien rek lay doon, ki papaam nekk médecin mu nekk médecin, ku papaam nekk président ne moo bëgg a nekk président, loolu mënta nekk. Ma ne Sénégal changement jot na. Ku leen woo ci xuloo wala ci xeex xam leen ne kenn bëggu ci Sénégal. Sénégal ku ko bëgg jàmm nga fiy woote. Ñun jàmm lañu gëm, moom lañuy woote. Bëggatuñu Ablaye Wad, bëgguñu àndoon ak moom démb ak barki démb, dañu ne ñoom ñëpp nañu dem. Te fii ci pompier xam ngeen ne fii gisuleen fi ku ñu fi jox ay t-shirt, kenn woowu leen ngeen ñëw, mais fii xam naa ne gagné ngeen premier tour ak candidat Mordien. Sénégal changé, réew mi jëm kanam. Sant naa leen, gërëm leen, wassalam. Diouma Diakhaté de l'initiative